asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur ñi seetaan seen télévision RTS ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy tàngaay bu takku bu ñuy xaar si bët gànnaar réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Podor Matam ba Linguère asamaan bi nag si bët Saalum réew mi foofu ñu ngi fay xaarandi ay taw yi àndax dënn rawatina si gox-goxaan yi nekk Kédougou dem Tambacounda wàcc ba Kolda. diggante Dakar dem ba Ndar foofu tamit ñu ngi fay xaarandi li ñuy wax poussière bi tamit dina laal gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi notamment si zone Podor bi dem Matam ba Linguère nañ xool suñu naatal satellite bi ñu ngi càmbaree niir yi si Afrique sowu jant nañ gis ne ni que si dëkkuwaay bi yëpp nañ fa am ay niir yi wal yaan di doxantu si biir dëkk bi wante suñu xoolee si bët Saalum réew mi foofu foofu la ñuy xaarandi ay taw nañ am niir yi nga xamante ne dinañ andi taw suñu xoolee tamit nañ gis ni ngelaw li ñuy wax ngelaw mousson bi tamit dina andi coolo bu bëri coolo bi tamit xam nañ ni dina jàppale si processus formation nuage bi wante suñu xoolee si wetu tefes bi diggante Dakar dem ba Ndar foofu am nañ fa ay ngelaw bi nga xamante géej lay jógee ngelaw bi di tourné mi dina àndaale ngelaw géej bi nag dina wàññi tuuti tàngaay bi nañ xool si terme prévision tey si guddi dem ba suba si comme ni ma ko doon waxee si njëlbeen bi asamaan bi nag dina am ay niir yu bëri nañ nëbb jant bi wante taw yi tamit ñu ngi koy xaarandi si diggante Kolda dem Kédougou ba Tambacounda taw yi tamit mën nañ walyaan ba yegg si zone est bi laal région Bakel bi suñ demee si terme température yi niir yi nag dinañ yokku li ñuy wax sensation de chaleur mooy yëg-yëg tàngaay bi suñu xoolee que si dëkkuwaay yëpp foofu nañ gis ni température yi dañu xaw a yokku wante suñu demee ba si wetu tefes bi mbuur foofu nañ fa xaarandi ñaar fukki degré benn mooy température bu gën a ndaw bu ñuy enregistré si guddi gi Dakar nag niñ fa xaarandee ñaar fukki degré ñett suñu xuusee si biir dëkk bi diggante Louga dem ba Diourbel ba Kaffrine foofu température yi dinañ dem diggante ñaar fukki degré juróom ba ñaar fukki degré juróom ñaar Linguère moom nañ fa am ñaar fukki degré juróom ñett suñu xuusee dem si penku réew mi foofu la température yi gën a yokku foofu tàngaay guddi bi moom dina fa tar lool nañ fa xaarandi ñaar fukki degré juróom ñeent si région Bakel bi fanweeri degré ñett si Matam suñu demee suba si ngoon si nañ am toujours niir yi di wàlliyaan si diggante Dakar ba Ndar ni ay niir yi nga xamante ni nañ fa wàlliyaan poussière bi foofu moom nañ ko fa xaarandi tuuti suñu demee xool si Saalum réew mi foofu tamit am nañ ay niir yi fay wàlliyaan wante taw bi dina dellu si waat nañ gis ni que Kédougou foofu nañ fa xaarandi taw yi àndax dënn yooyu tamit courant de la journée moom mun nañ wàlliyaan laal gox-goxaan yi nekk Tambacounda Kolda andi fa ay taw yu sew suñu demee xool côté Bakel bi tamit foofu nañ fa xaarandi ay taw yi àndax dënn suñu demee point de vue température nañ gis ni que tàngaay bi dina xaw a wàññeeku tuuti diggante Dakar dem ba Ndar foofu nañ fa xaarandi ñaar fukki degré juróom ñeent wante suñu xoolee gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi foofu nañ gis ni que température yi duñu dépassé 40 degré yi suñu jëlee gox-goxaan yi mel ni Thiès nañ fa xaarandi fanweeri degré juróom si Kaolack aussi mais suñu demee diggante Kaffrine Diourbel ba Tambacounda foofu nañ fa xaarandi fanweeri degré juróom ñett ba fanweeri degré juróom ñeent wante tàngaay bi fu ñu koy gën a ressentir mooy si bët gànnaar réew mi diggante Linguère dem Matam ba Podor foofu moom tàngaay bi dina fa tar lool nañ fa xaarandi ñeent fukki degré benn si Podor Matam kon mbokk yi si suñu tënkee xibaar bi mooy que taw yi dinañ dellu si waat si bët Saalum réew mi rawatina si gox-goxaan yi mel ni Kédougou Tambacounda ba Kolda na yéeg tamit ba si penku réew mi gox-goxaan yi mel ni Bakel foofu tamit ñu ngi fay xaarandi taw suñu demee suba si ngoon si tamit taw yi foofu nañ fa nemmeekuwaat si gox-goxaan yooyu wàllum température bi gox-goxaan nekk si wetu tefes bi moom température yi dina wàññeeku bu baax
suñu xoolee diggante Mbour dem Dakar ba Ndar foofu nañ fa nemmeeku ñaar fukki degré juróom-ñett si Mbour ba ñaar fukki degré juróom-ñeent si Dakar Ndar mbokk yi donc li lañ amoon pour jox leen si xibaar yi ñu ngi leen dox dig daje ba suba.